ñi am lidiasa ci kalamay arab tay yewo ci senegal ne dañ leena beddi di leen dundlo kumba am nday ak kumba amul nday system wone dafa défavoriser bu baakha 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 baax les diplômés à la ngarab ba taxna benn possibilité lañ am jangale lolou lañ wax ne dafa wara jeex noni ñune dañoo fasiyene jébané nguur gi ci kanamu kilifa diiné yi tambali ni tay ñu ñew fi ci touba dajé ak ki nga xamné japp nañ ne tay li di ay khalifa généraux ci dëkk bi mo fi ëppay ak ñu ñew fi talal ko loxo mu woné nañu liñu naxaré mom la gëna naxaré mi ngi bok ci ñun buñ fa joggé dañuy dem ci mbolém khalifa généraux fu ci Sénégal yi waral ñu né dañoo bëgg jébet jébet ñu daldi tok waxtané lu ni mel liñuy ñaan nak ci état bi moy woté ay assise nationale ci walu éducation enseignement arabe islamique au Sénégal parce que dañ ko wara évaluer amna ay jafé jafé yu bare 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 yo xamné ñu né ci secteur bi yépp ñu ngi koy dund ñi gaddu seen lidiasa ci kalamay arabe né danañ yëngal yëngatu bu féké seen jambat yi lé tokul ci nopp kuy dégg.